asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. lii moom baaxoowuma koo def ndax sama jëmm amaluma solo ba nit di ci teg dara ma di ko jéem a teggi wala may leeral. mais Ababacar Mboup dama bëgg nga xam ne man du maak yow du man ngay wax diine wala ngor wala juddu du maak yow déedéet. li xew mooy sama propos yi li tax mu metti la xam nga ko bu baax Mboup xam nga ko. li doy waar mooy ñun nit ñi dañ ñuy waxal lu nekk boo liiree commentaire yi même wax yi ñooy ñëw ay dóorkat ngeen da ngeen di mbubboo yoon wi da ngeen di mbubboo lislaam nangam ak nangam daa toog muy dox. alors man je me suis toujours demandé pourquoi on nous adresse ces propos parce que man am na benn décennie boo xam ne dëkkuma ko Sénégal dunduma ko Sénégal France laa nekk di liggéey comme ñëpp bu weer dee ma fayal sama salaire la may jox sama njaboot ma jox sama njaboot la may lijjanti sama yëfi bopp ma lijjanti ko ci Sénégal ba Sénégal daj ba mu daj laa la réew mi yëpp laa wax amul kenn ku lay wax ne Ceddo Murid Saadix dañoo waxante lii ci wàllu xaalis mu jël sama benn dërëm. am naa ay bor nag comme ñëpp dinaay leb waaye ñi may lebit samay xarit lañu su ma soxlaa xaalis mën naa leb sama xarit su ma amee fay ko mais kenn ku nekk Sénégal wala mu nekk à l'extérieur wax ne man dóor naa ko benn dërëm wala laaj naa ko benn dërëm ci turu yoonu murit wala lekk naa benn dërëmam ci turu lislaam wala woote naa xew wala woote naa lu mën a doon ne ko dama bëgg nga participer ci may naa ko na ko wax ca kaw. je ne dois absolument rien à personne au nom du mouridisme et de l'islam. man musuma laaj kenn benn dërëm musuma laaj kenn benn dërëm kenn ku la ne dama ko triandé itam benn dërëm na dem police wala gendarmerie bu ko neex déposer de plainte wax ñaata laa ko amel ak fan laa ko amelee ak luñ séqoon ba ma lekk xaalis doo ko gis doo ko dégg. wootewuma du ma sëriñ créé wuma association bokkuma ci daayira bokkuma ci benn mbooloo bokkuma ci benn kuréel benn nit moo ma yilif ci Sénégal ci yoonu murit muy Serigne Bassirou mu Serigne Sam genn kilifa googu képp la am ci yoonu murit te sama digganteeg moom leer na nañ à part moom kenn ku yeewoo Sénégal ku ma yilif amul. bokkuma parti politique créé wuma ko bokkuma mouvance ànduma kenn maa moom sama jëmmi bopp ji. léegi nag yéen da ngeen a def ay kuréel di woote mbir moo xam noble na noobulul seen problème la man la ma war ci lépp loo xam ne luy yàq réew mi la dama koy dénoncer en vidéo. mes vidéos sont là depuis une dizaine d'années li may wax lu leer nañ la ni bëccëg amul kenn ku mën a jël sama ñaari vidéo teg ko mu contradictoire ci benn sujet yàppa. je suis clair je suis factuel lu may wax it dama ko xam lu ma xamul duma ci dugg. li ma la wax li tax mu metti la xam nga ko yéen xam ngeen bu baax li ngeen def. man bëgguma sax di tudd ay nitu politique ndax day am nuñ la dëkkalee mais régime bi fi jóge criminalisation homosexuelle ngeen leen waxoon ñu leen di woo pour ngeen toog waxtaan ngeen bañ. vous avez toujours refusé de rencontrer les chefs de l'État. régime bi changé ñu ne dañuy durcir ngeen d'accord ba mu jaral leen ngeen ne musu leen a wax waxu criminalisation
Mboup, faut arrêter, les gens ne sont pas fous, ils sont pas amnésiques. Vidéo yi ñi ngi fi lan moo ci indi le mot criminalisation mais yéen seen comportement mooy justifier li tax nit ñi duñu wax ne yéen ay dóorkat ngeen moo tax ñuy weddi kilifa yi parce que vous dites des choses et complètement le contraire de ces choses là te xam ngeen ne seen bopp képp a tax ngeen koy def yow nag laay waxal waxuma keneen yow laay waxal yow Ababacar Mboup yow sa dara leerul bi ngay def tournée boobu bi nga koy def ñaata yoon laa affiché sa tur affiché sa photo ak sa numéro de téléphone pour nit ñi jàppale la parce que j'ai trouvé ton combat noble tu ne m'as jamais dit merci te musuma naqari sama yoon nekku ci parce que xam naa ne lu baax ngay def mais ba ma demee ba comprendre ne yow say affaire leerul ca laa maandu ci yow j'ai pris mes distances defatuma ak yow nen jéematuma la contacter ci dara ne pat mais man foogoon naa ne yow doo ma attaquer ouvertement je ne suis pas la personne bi nga xam ne moom mooy porter yow sa malhonnêteté intellectuelle lan moo indi le mot criminalisation dans le combat s'il ne s'agissait pas de ça il faut arrêter vous n'êtes pas sérieux yéen da ngeen di tappale di tooñ nit ñi di tooñ ñoo xam ne ay jàmbur lañu li ma la wax lu leer la buñ ay yàq ay deri ay nit rek naan waaw ñi ku jóg rek boo waxee ci diine wax ci lépp luy defar réew mi luy jubal rek ñu ne dóorkat la mais tu te poses la question mais lan mooy dóor yi où est l'intérêt de la personne dans ce que je dis moi man li may wax ça ne me rapporte rien du tout man j'ai pas de compte YouTube sax monétisé ni Facebook ni rien du tout damay sonn di wax te yàlla tax ak expérience bi ma mag li ma xam dund ko à l'extérieur les phénomènes dont vous parlez maa leen ko gën a maîtriser 4000 fois parce que damaa nekkoon foo xam ne damay gis le phénomène comment nan la jógee ci lu tóoti ba dem ba mëdd réew yooyu loolu rek a tax may wax sénégalais bu jàpp ne man li may wax da nga cee gis ne man dama cee am benn dërëm bi nga may jox téye ko yow téye ko rek wala nga wax ne Ceddo jox naa ko bii dërëm man je suis le plus mal aimé de toutes les personnes qui communiquent avec les Sénégalais ci loo xam ne seen njariñ la xam naa ne nit ñi bëgguñu ma je le sais mais ni ma mel moo tax te barke Serigne Saliou ni ma mel du lu may delloo ginnaaw nii la ñu ma yaree man mënumaa wax lu ma gëmul et vous le faites parfaitement mënuma tappale man mënuma ko man mënuma wax lii tey bu subaa ma wax la lee moo tax je n'arrive pas à vivre avec vous yéen vous racontez des choses et le contraire de ces choses-là froidement il faut arrêter duma sa ennemi duma sa adversaire continue ton combat wala boo continue la promotion de toutes ces conneries que toi tu fais man c'est pas mon deal man daal su ma gisee lu bon dinaa ko dénoncer te yàlla tax ak Serigne Touba falaa yem sama yoon nekkul ci li ci des wootewuma association wutuma soutien laajuma kenn xaalisam wutuma poste lijjantiwuma kenn ku ne dóorkat laa da nga koo teg ci sa bànneexu bakkan ak ci bañ gooma bañ te man ku ma bañ nit dumaa ñi dara wàññiwuma dara ñu wax nii di waaye kii dóorkat la dañuy wax rek dañuy bàkkaar rek te bu ma sañoon kenn du bàkkaaru ci man képp ku ma wax lu ñaaw rek wala wax ju bon dangaa bëgg a bàkkaaru ci man képp waaye man ci jub laay dox ci bëgg Serigne Touba képp ci laa ne te dolliwuma ci dara barke Xaadimu Rasuul Serigne Touba képp laa gëm li ci des sama yoon nekku ci lu ma waay waxal ci lu bon nag yow yaa ko wax nii rek ci sa bànneexu bakkan waaye Serigne Touba mi ma yaakaar de xam na ne ci njub képp lay góorgóorlu te ci lay dee il faut arrêter je ne suis pas un manipulateur manipulé wu ma benn sénégalais parce que wutuma dara ci ñoom wutuma ci ñoom mbooloo wutuma ci ñoom autorité wutuma dara laa ci wutul politique uma c'est pas mon deal yow nekkal ci li nga nekk rek del wax des choses et leur contraire